yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازمت ضيفا كريما زائرا ابدا مكرما بخير الطاعات والسدد يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد اهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد اهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo te di leen jaare di jiital ci suñu nuyoo xalifa général kullu murit Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru ñu ñaan yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ba li mu naa la liggéeyal maamam ju baax ji suñu borom eggaleel ko ci jàmm ak salaam. mbokk yi xam ngeen ne fi mu toll tembe dafa am lu lëmbe àddina bi wër nga kàpp muy mbas mu bon mi ñuy ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala jaar ko ci jàmm ak salaam ci barkeb Seexul Xadiim. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi guddi ñaareel gi mi ngi doon juróom benni rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon boo noppee nga jàng fukki inna a'taynaakal kawsara dem ko ngay def juróom benni rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon boo noppee nga jàng fukki inna a'taynaakal kawsara. naafila gi Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnul Xaadim Rasuul nee na képp ko ko naafila bala nga jóge ci jotaay ba danañu la jéggal sa bàkkaar yépp, danañ la bindal tamit yoolub ko aji Màkka umra junni yoon, danañ la bindal yoolub ko saraxe junni dërëm, danañ la bindal yoolub ko seeti ko feebar yool ba mat junni yoon, danañ la bindal yoolub ko faatu ñu sang ko jullee ko taxaw ko yool ba mat junni yoon, danañ la bind bi yoolub ku jàng benn kaamil, des na la bindal it yoolub ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi